aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Silo Mata TV. waaye ceeb la moom xam nga dafay bari yu muy lamboo mais booba jullit la sëriñ ma jël nekk fag moom ba yàlla dogal mu xëy nelaw waaye moom mën nag mënuñoo wax ni armée la mu ngi nii waaye doomam ji nga xam ne nii moo sañ ci Ngembe moom armée la gis nañu ko xam nañu ko dañ koy siyaare ba léegi nga xam ni doomam jooju màgg na mu nekk sëriñ ci la bi mu dajaloon jamono yooyu ci 1730 la sëriñ Demba njëkk a defaloon 1730 sëriñ Demba sëriñ Amadou Ma Jigéen moom li nga Amadou Ma Jigéen sax nekk sëriñ ci la ci biir ci la Dramane nekk sëriñ ci la ci biir ci la Dramane nekk sëriñ ci la ci biir ci la Dramane ak njabootam ba yàgg ñuy nekk fii Ngembe nekk tey ñuy bay foofu alarba dañu ma si la ni ko waaw Amadou mu ni fii la mu ni ko tee ngaa ñëw ma sancal la fii péñ mu ni ko waaw sëñ si la ndax fii mbaakool gi mën naa fee am péñ mu ni ko waaw ma la may ci sama suuf daggal la ci kay may la ko nga fi mën a am piñ mu ne ko loolu kay boo ma ko defee léegi ma sañ ci léegi muy daqaar yooyu nga xam ne mooy armée li léegi boobu ay tool la ñu topp loola ba sëñ ma si la xëy daggal ko Ngembe suuf si yaatuwul waaye ndax lépp ci suuf si la Dramane lañ ko daggee mooy Ngembe mooy fii moo tomb fii tax ma ne la de Mbakol bi rëy Ngembe mooy millier Mbakol mën nañu wax ni Ngembe mooy millier Mbakol ndax li tax mooy millier Mbakol ci la Dramane ngi nii mooy fi nga xam ne fi la jógee woon ci ngeen ñëw suuf si mu ci la Dramane mooy sëñ bi la xëy seen jàpp ko Ngembe ndax may nga mooy millier Mbakol fii mooy Daaru Nawru te nga xam ni fi la sëriñ Mouhamadou ak sa dëkk ak njabootam fii moo di Kër Mokala te nga xam ne fi la maa Xaadima Jaxate Kala dëkk fii mooy Longoor ci dëkk sëriñ yu mag yi la kon bu ngeen nekkee nii seen digg ci la ne nii noonu ne nii Kër Mokala dëkk sëñ ma Xaadima Jaxate Kala nekk nii Longoor nekk nii wër la yow nga di tuubee ni may yàlla la def man nag kii ñaanam moo waral lii moo waral mu dox ba dëkk yi moo tax nun def nunul fonk dëkk bi ñoo ngi tàkk mooy millier Mbakol te Mbakol da ngeen xol la wàcc mais bi diine wàccee doxal ak tànk dugg ko dafa raam ak yu mboomam rek dugg Mbakol bi islam wàccee waxuma ni Mbakol la wàcc mais bi mu wàccee islam duggul oto doxal ak tànkam dafa raam rek dugg Mbakol waxuma ni tariixa philosophe waxuma waaye bi tariixa wàccee duggul oto doxul ak tànkam dafa raam rek dugg Mbakol lu tax sëñ Mamadou Asra tax ak sëñ Moriati sëñ Modou Asra moo dëkk mi noonu di way juru alhamdulilah rabbil alamin ñi ma mën a jàdd foofu ñi ma ma tudd
man naa ci dugg nag ndax xam naa ci lu bari waaye ñi mu ko waaye sëñ moom moo daal nekk na way juru ci Mbàkke waa Mbàkke sëñ Mor Yacine ci lay dem moom la sëñ bu mag bi waxal wax ju rëy ca bañ dajee caag ca ñaxara kon mën naa wax ni tarixa wàccu mbaaxal wàccu boo ko ma di gërëm waaye bi tarixa ni amee duggul oto boo loolu ba doxali tànk dafa naa rek dugg mbaaxal kon buñ la yàlla may nga dëkk Ngembe nga xam ne mooy million mbaaxal loolu yàlla ko def may la kon sant yàlla rek lañu war a def loolu laa xam ci dëkk bi 1730 la suñu maam ñëw ci la suñu maam nelaw doomam nekk ci biir bi la muy Amadou Ba jigéen bi mu matee berse sëñ ma ci la sañ jaw ko Ngembe bi mu nelawee ñu denc ko ci Dakar yooyu fekk am na doom bi ñu naan Sëriñ Abdou Aram mooy doomam ci nga xam ne moom ko jur moom itam bi mu nelawee ci la dañ ko rob ndax boobu ci jamono yoonu réew mi neexul mais nagul nii dafa tàng Mama Jaxate nee na léeg-léeg Mama Wadu dafa defal ku bëri wërsëg ku am doole Mama Jaxate sax daf daan wax ni borom bi bii rek muy sëriñ Père Dieng te Maam Amadou Ba jigéen la ñëw ci barke dafa bëri woon ku bëri foofu bëri nag bëri gëneel bëri lépp am njaboot itam tax na bu réew mi jaxasoo ba ceddo yi jóg li muy taxam ne ni du daw mbooloo moo man kenn dañu mën a dañ ci leen day daal di ñëw jël ko yóbbu wat ci biir dëkk bi day mel sax waaye du def koy forcé rek doo ko digal ni ko dellu ci dëkk bi ba réew mi lii ba nga doon delluwaat Ngembe mu bañ a werante ndigal la dellu si waat ci biir ci la te booba ci dañ koy gaw Mama Jaxate nee na benn bunt la daan doon silence bi 5 mètres dana ko mat ci kaw fas du jaar nit du jaar te téeméeri lu ma téeméeri taalibe téeméeri ndongo ñoo yor ay bi te taxaw ci bunt bi kenn du dugg ku dugg danañ def wàcce ci suuf lu naaw ci ne ñu wàccale ci suuf dafa dëgg dañ ci def dañ daan gànnaay loolu moo tax bu wax loo jotee dañ ma ci la bu réew mi tàngee dañ ma jël day dem Ngembe jëli ko forcé ko joxandi la mu del si wàcce ci bu néew bi libéré mu delloo ba yàlla def mu génn àdduna ñu romb ko foofu dañu Abdou Aram nekk bi moom itam ba génn àdduna ñu romb ko ci armée yi nekk diggante armée yi ci lay ak kër sëñ Sow sëñ Abdou Aram mi nga xam ne mooy doomi sëñ Amadou Ba jigéen mu ngi foofu lañ ko romb bi nga xamee ne ni sëñ Abdou Aram am na njaboot mooy sëñ Ibrahima mooy bàyyi sëñ Ibrahima loolu moo ñu yóbbu Mewlu Ngembe ci laa leen fenkel ci laa leen dugal ci laa leen sëriñ bi nga xamee ni sëñ Ibrahima gane na àdduna ba xaw a nekk maa ngi jégalu waaye ba xaw a dëgg yaay moo ko yóbbu sëñ Mouhamadou ak Jaxate mu ñaanal ko far bàyyi jébal ko kon mooy sa sëriñ bi mu màggee mu doog wàllu noonu yàlla dogal sëriñ Ibrahima moom am rakk dinaa soxla Xari Jeng mooy waajuru sëriñ Momar Xari Lo ak sëriñ Njaga Lo ak soxna Xuja Kumba Lo mu soxna Xari moom nga xam ne moom sëriñ Ibrahima ñoo bokk ndey ak baay sëriñ Ibrahima amal na rakk ji ñuy wax sëriñ Demba Jeng moom mag bi nga xam ne mooy daaw sëñ Madu ak seen nee na moom su mu nekkee xeex sëñ Ibrahima Jeng rek la bëggal mu doon ko boot sëñ Ibrahima moom mooy may jënd sëñ Père Jeng ñi ñaanal sëñ sëñ Jaxate wax loolu te gis nga nag lii mel noonu amul mag amul gone kenn du ko dindi amul kenn amul capacité ñëw ni ma lii nga wax lu tax nga wax lii kenn amul capacité fii ñu lool kenn amul
dañu am dëkk jaxate ni bi mu nekkee tool bi bool sama maam sëñ Ibrahima Dieng rek la bëgg a mujj ko bool ndax dañ ko daan yërëm xam nga loolu kon waa ngeen bi mu duggee mi moom yàgg na ñam bi du mag la kon nga wax na ak maa ngi jaxate mi sëñ bu mag bi tànnoon tànn lépp jàkka ju mag jaa ngi nga xam ne moo war a nga xam ne fi la mag ñi ñu doon tudd daan na fi laa dafi julli waxtu juróom dafi jàng waxtu alxuraan yàlla ji ay doomam dar ko sama sama baay dar ko baay Yaasin dar sama baay baay Cheikh dar sama baay ñoom ñëpp ak waa Ngëyeen ñu ànd ñu gëpp ci kaw kanam gannaaw sëñ Ibrahima yi dem ñoom dëgg la ci la mooy ak ma du benn naam léegi nga jël sa doom bi yëpp la ci sëriñ bële day dem ba mujj yàgg lii nga nekkoon yow day mujj raat sax ba ñu defe ni léegi mu fi demee waaye ñebe cosaan la mooy ci la moo tax am benn bis ko maanaam noo ko jël ci la mais man nan la ma ne di jël ci la 1730 nga xam ne dénkoon ba anal masaajida amul lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan ñëbooru ñëpp bokk moo fi fekk jàkka ji mënuma ko def dara dama ko def fekk na ñu def ko ba passé maam ma jaxate nee na bi nga xam ni maam Amadou ma jigéen nekk na ngeen fekk léeg-léeg mu doog a jéem ñëw ci la am bis na mu war benn xol xam nga noonu la ñuy mën a war waa ko takk ko takk loolu mu takk ko daw benn xarit la dañ ma jëlee bi ne mu daw daw ko ko jóg ko nii ko fi boo amee njaboot bu am maanaa soxla lay def bu fekkee dem ba ñëwee seen dem ba ñëwee dafa jógee kenn àll ba ñëw ci la. zaana lazi xasanu ma saana ma sannu iblisu subana zaana lazi xasanu ma saana ma sannu aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sur le Mota TV.